c'est bon xalaat naa si affaire yi et je suis prête en fait mais j'aurais préféré toog ak yow ak kooku ñu waxtaan tout ça kon ko instant bi nag nekkoo fi xaw ma nu muy demee mais bëgguma jël benn risque di envoyer vocal et tout ça mais loolu. mais Ameth xam man la laa gis mu gën a yomba di jënt numéro Ousmane Sonko wax ko ni cas bi yëpp dégg naa ko et tout ça explique ko nu mu demee naa ko temps laa soxla mais le reste man maa bëggul ay ma génn si ay journal wala yeneen ak yeneen wóor na ma ne su amee sama photo dina génn comme photo gel bi nu mu génnee yooyu laa bëggul léegi yow xoolal rek la ma la wax nii. Ameth man damay xalaat ñi ma xam ñu nekk ci état bi yëpp gis nga loolu su xasee ba jàll kenn dootu la ñemee comprendre nga ñëpp dinañ naan ni gel bi nii gel bi naa man yooyu lay xalaat yooyu lay sóoraale billaay. waa kon may ma jël sama temps dégg nga. waaw ma léegi yow man damay envoyé benn vocal wax fu mu commencé ba ni ñu xamante et tout ça ok am problème léegi day mos bi mooy lan est-ce que explique ma mu leer day mos bi mooy lan. ak affaire yi ni muy demee su ma envoyé vocal bi fu muy dem ak explique ma daal tout. laay bañ nag vocal bi jiitu plainte bi après ñëpp xamee sama baat tu vois mu nekk fi ci internet bi et tout ça. billaay mën naa jël sama responsabilité mais yow nga toog comprendre nga moom mu toog mais pas ma envoyé le vocal bi yow nga transféré ko wala nga koy déglu loolu ñëpp mën na ko capturer man wóolu naa la de mais ñoom wóoruwuma leen.